salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi. alhamdulilahi rabbil alamin laaj boobu nga ma laaj day sawar naa ci tontu ko lool ndax fan yi nu weesu rek danoo dégg ay ndaw gis leen ñoo xam ni daa mel ni dañoo wuute ak yéen jëmuwaay ndax dañoo màng jëm ci géej gi yéen ngeen màng jëm ci Serigne Touba kon sawar naa ci laaj boobu di la ci tontu ndax yéen kat seen taxawaay mag xam na ko gone xam na ko benn taxawaay ngeen am benn jëmuwaay ngeen am loolu noo ngi ciy sant sa borom di ci sant Serigne Touba ndax bu fekkonte ni melan ngeen ni ñooñee màng jëm ca géej ga kon lii doo am ndax ñoom li tax ngeen wute ay bëgg-bëgg màng googee ñu màng jëm gis nga lam leen jural ku màng jëm ci Serigne Touba nag loolu du la dal moom lu ma leer la it mën naa ko waat itam waaw kon noo ngi leen di sant bu baax seen jotaay bi ak taxawaay bi ak pas-pas bi ci barke bi yonent bi. tey jii nii ñu doon mën a safar tey jii ana lan nga jàpp ni moo war a nekk taxawaay bu ci buñ tolloo ci weeru mel ni weeru safar. waaw taxawaay boobu nii ngeen ko taxawee rek mooy li nga xam ni moo war a am gone ak mag ak ndaw ñoom ñoo ci yem ndax sëriñ bi daa fonk weer wi ndax li mu am lépp ci jamono ci weer wi la ko am kon taxawaay bii ngeen taxawaay mënu koo fare kaw ndax am na ñoo xam ni ni yéen lañu toll di leen roy am na ñoo xam ni ay mag lañu waaye bëgg nañoo mel ni yéen ci taxawaay bii ngeen taxaw loolu nag pas-pas moo koy maye ak kilifteef ginnaaw bu ngeen amee kilifteef ba noppi nag da ngeen a am pas-pas taxawee ko nu di ci sant sa borom ci taxawaay boobu ndax bis bii da di benn bis gënu ko gën a màgg ci bis Serigne Touba yi kon noo ngi leen di sant bu baax di leen doolee ñaanal sa borom doolee guddal seeni fan te musal leen ba taxawaay bu ngeen taxaw ren rek ngeen amaat bu ko ëpp déwén ci barke bi yonent bi waaw sant nañu lool tubaarkàlla jërëjëf. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi